assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki julli di tey day sunu fàttalante ak yéen insha allah ci benn thème laa bëggoon ñu waxtaan ci, waaye nag thème bi danaa ko génnee ci biir qissa bi may nettali insha allahu taala, ndax waxtaan bi ak yéen mi ngi tàmbalee ci qissa bii nii. qissa bi nii la tëddee bokkum jullit. benn xale bu jigéen a ngi nii boo xam ni daf doon liggéey ci barab boo xam ni dañu fay defaree yàpp di ko fa conserver. léegi nag benn bis xale bu jigéen bi liggéey nañ ba wàcc, mu dugg ci chambre bi nga xam ni fa la ñu denc yàpp wax, nga xam ni chambre bi léppay congelé, nga xam ni genre frigo la, léppay congelé. bi mu fa duggee am lu muy jël, buntu ba tëjoo ko ginnaaw, maanaam buntu bi tëju na ci lu mu yëgul moom. bi mu noppee bëgg a génn gis ne buntu bi tëju na, mu fëgg kenn dégg ko, ndax ñépp wàcc nañ ba dem, kenn dégg ko. mu tàmbalee yuuxu lu metti lool, waaye kenn dégg ko ndax chambre bi ci boppam léppay fat, ndax foofa glace lay doon, léppay formé, dara du génn, wax du génn, dara du mën a génn, lépp tëju. mu yuuxu ba sonn, kenn ubbiwul ndax kenn dégg ko. léegi lan moo ci des? xanaa dee, ndax chambre boo xam ni lépp glace la, lépp amul fenn foo jaar ba génn, kenn du la dégg. ba mu fëggee ba xam ne nag kenn dégg ko, ñëpp wàcc nañ, mu ñàkk yaakaar ci boppam, mu ni kon naa toog xaar dee. mu daal di toog di xaar dee rek. minute yi lu muy gën di dem, seddaay bi di gën a metti ci moom, muy gën di metti ci moom, daanaka tuuta teemu dee ndax seddaay bu metti. nees tuut rek bunt bi tijjeeku. bi mu tijji ko rek ndaw si tiit daw génn, daje génn góor gu mag goo xam ne ëppal na juróom benn fukki at jëm kaw. soxna si ni ko waaw bàyyi noo def ba xam ni maa ngi fii? bàyyi ji ni ko, maanaam góor gi ni ko, xaw ma ni yaa ngi fii de, waaye nag man ci barab bii ma nekk di liggéey, góor gi mooy wax, góor gi ne ko barab bii ma nekk di liggéey lu mat fanweeri at ak juróom maa ngi liggéey ci barab bii. mennam yow dong laa seetlu ni saa booy xëy si di dugg ci barab bi da nga ma nuyu, saa booy wàcc it da nga ma nuyu, bis bu jot nag boo fi jaaree di ma nuyu booy ñëw ak booy ñibbi. diiru fanweeri at yow rekk nag laa ko seetlu ci yow. looloo tax tey bi ngay xëy si nga nuyu ma dugg ci biir, bi nit ñi wàccee nag may xaar sat nuyoo, gis ni ba tey nuyu woo ma xam ni kon jaaroo fi. ma xalaat ni kon yaa ngi ci biir, ma ni kon am na lu xew. ci laa dugg nag di wër naa fi fépp gisuma kenn. ci laa xalaat ne kon chambre bi rek a des, ci laa ko ubbee nag gis la. lii de moo tax ma ubbi la, waaye xamoon yaa ngi sa nuyoo boobu nga ma daan nuyu day moo tax ma ñëw ubbi la. kon fii la xissa bi yem bokki jullit. lan mooy jàngat bi? mooy ndaw si gannaaw yàlla nuyoo bi mu doon nuyoo moo ko sauvé. gannaaw yàlla maanaam su fekkoon dafa mel ni ñëpp bu ñëwee du ko faale, buy dem du ko faale, konoon ndaw si day faatu bisub keroog bu ñu xëysee lañ koy génnee. waaye nuyu gi mu daan nuyu góor gi bëgg ca lool, moo tax mu ni comme nuyoo ma bi mu dem, kon am na lu xew, xaaral ma xool. kon nuyoo baa ko sauvé. allahu akbar, allahu akbar. kon de thème waxtaan bi tey mooy nuyoo. bokki jullit, ñu bare ci ñun day am nañu ay liggéeykat ci seeni biir kër, am ñoo xam ne sax am nañu ay gardien. ñu bari ci ñun nag bu ñu romb liggéeykat yooyu duñ leen sax nuyu, duñ leen faale. moo xam muy gardien, moo xam muy ku fay liggéey, duñ leen faale, dañ leen romb rek jàll. ñu bari ci ñun sax duñ leen jàppee sax ay ñu am fulla, dañ leen romb rek jàll. te pourtant nuyoo boobu ak am solo, wallahi alazim. bokki julliti, nuyoo boobu day danaa la ci wax ñetti mbir. bi ci njëkk mooy dana waral ak mbëggeel ci diggante doomu aadama yi koy defante. maanaam dana waral mbëggeel ci suñu diggante, da koy waral sunu mbëggeel. te day waral tabbi aljanna. moom nuyoo li muy ndaw
mbaa nga xeeb ko lool dana waral dugg àjjana, dana waral bëggante ci sunu biir. xadisa ngi boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata yàlla na ko yàlla gërëm. Muslim solo xadis bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni laa tadxulul jannata xatta tu'minu wala tu'minu xatta taxaabbu awala adullukum ala shay'in ida faaltumuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. yonent bi mu ni yéen day du ngeen dugg aljanna mukk lu dul ni da ngeen a gëm yàlla. kon bala ngaa dugg àjjana faw nga doon jullit bu gëm yàlla. waaye mu teg ci mu ni mën leen a gëm yàlla mukk te bëggantewu leen. maanaam yow jullit bi sa gëm yàlla mënta mat mukk, yàlla du ko reconnaître mukk li feeg bëggante woog say bokki jullit. kon mënoo gëm yàlla ba noppi bañ jullit ñi mënta nekk. kon pour ngeen dugg àjjana faw ngeen doon ay jullit yu gëm yàlla. waaye pour ngeen doon jullit yu gëm yàlla faw ngeen bëggante. mu teg ca mu ni waaw xanaa du ngeen ñëw ma tegtal leen mbir moo xam ni su ngeen ca nekkee da ngeen bëggante. ah loolu de jar naa xam comme moo ñu yóbbu àjjana. saxaaba yi ne ko oh kay bëgg nañ ko de. mu ni leen afsu salaama baynakum, na ngeen di siiwal nuyoo ci seen diggante. maanaam nuyoo bi na siiwal la wax al isha mooy siiwal gi nag mooy dee leen ko defantaloo bare sooy ñëw nuyool, sooy dem nuyool, su ngeen rombatee nuyool, dee leen nuyoo rek na bari. mu ni su ngeen nekkee ci lii day kon da ngeen bëggante, te su ngeen bëggante seen gëm yàlla mat. bu seen gëm yàlla matee ngeen dugg aljanna. allahu akbar. ci moom nuyoo rek muy benn njariñ bi. ñaareel bi bokkum jullit mooy nuyoo ci boppam mën na la indil tuyaaba yu bare te ñun ñëpp nag ay tuyaaba la ñuy wër. waaw ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata ba tey Ibnu Hibbaan solo xadis bi. yonent bi alayhi salaatu wassalaam benn bis daa toog ci barab, xëy na mook saxaaba yi wala sax moom rek. benn waay daa di romb, bi mu rombee daat ni assalaamu aleykum. déglul bu baax li mu wax. waa ji bi mu rombee mu ni assalaamu aleykum. yonent bi alayhi salaatu wassalaam fay ko nuyoom ba noppi daat ni ashru xasanaati, daat ni fukki tuyaabaa ngoog. dégg nga de. bañ toogee ba ci kanam jeneen waay rombaat daat ni assalaamu aleykum wa rahmatullah, kon yokk na ci wa rahmatullah. bi mu waxee loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam fay ko ba noppi daat ni ashruuna xasanaat, ñaar fukki tuyaabaa ngoog. nees tuut jeneen waay rombaat ni assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yonent bi alayhi salaatu wassalaam fay ko ba noppi daat ni salaasuuna xasanaatin, fanweeri tuyaaba. loolu mooy lan? kon yow jullit bi nuyoo bi ngay nuyu sa mbokkum jullit naan ko assalaamu aleykum, saa boo ne ko assalaamu aleykum yonent bi nee na yàlla bindal la fukki tuyaaba. allahu akbar. nga ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullah, am nga ñaar fukki tuyaaba. nga yokk ca wa barakaatuhu, am nga fanweeri tuyaaba. ay waay sëñ bi su fekkoon ni day dañu yonent bi def ñu woon képp ku nuyu sa mbokkum jullit yàlla dugal sa poos téeméeri dërëm bu ko yonent bi waxoon day ñi sant faal ak mbeng ñang ak jaañ ak ñi sant gay ak ndooy nuyoo la ñu liggéey, foo ñu romb dañ nuyoo. kon waaye nag li ñuy wut ci àdduna di ko yóbbu yawmal qiyaam mooy ay tuyaaba, te yonent bi nee na ku ko wax sa mbokkum jullit yàlla bind la fukki tuyaaba ba ñaar fukk ba fanweer. kon nañ ko bari ndax ñu bari tuyaaba mbokkum jullit. allahu akbar. ñetteel ba nag mooy moom nuyoo day bokkum jullit bokk na ci jëf yi gën a rëy yi yàlla gën a bëgg ci lislaam, te dana bokk ci jëf yi gën a rëy yi tax borom bi tabaraka wa taala jegele yow jaam bi. xadisa ngoog bu nu jëlee ci Abdullah ibnu Umar, Buxaari ak Muslim yépp solo xadis bi. benn waaye daa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ko laaj ni ko yow yonent bi yàlla bi ayul islaami xayr, aw jën jëf ci lislaam moo gën, ana jën jëf moo gën ci lislaam. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko tut'imi taama, nee na ko mooy ngay joxe lekk, maanaam ngay joxe lekk aw ñam. joxe lekk nag mi ngi tàmbalee ci sak njabootu bopp yow, maanaam fexeel ba sak njaboot nga jox leen lekk ñu lekk ba suur. bokk na ci
gan boo ko amee nga fexe mu lekk ba regg nga teral ko ci façon ñam yi nga am. bokk na ci it say dëkkandoo koo ci yaakaar ni soxla na ko te nga am ko nga dimbali ko ci lekk. kon nee na ko ngay joxe lekk day bokk na ci jëf yi gënal yàlla subhanahu wa taala ci jëf yi lislaam yi. waaye yonente bi yéemu ca daf caa teg mu ni wa tuqri'u salaama ala man arifta wa man lam taarif mu ni ko waaye it ngay nuyu ki nga xam ak ki nga xamul maanaam koo romb rek nuyool foo dem nuyool koo xam ak koo xamul yépp nuyool. nee na ko jëf yi day moo gënal yàlla ci lislaam ci mboolem jëfi lislaam yi. fii nag dana am njuumte bokk ñu di yenn saa yi léeg-léeg nga romb sa mbokk nuyu woo ko dem ba jàll mu gis la ne la yow lu tax nga romb ma nuyu woo ma nga ne ko kon yaa taxaw man de xàmmewu ma la woon maa ngi jéggalu kat. loolu njuumte la. yonent bi waxul nga xàmmee ko ak nga ñàkk koo xàmmee yow daal nga nekk nit rek boo ko rombee nuyul ki nga xam ak ki nga xamul la yonent bi alayhi salaatu salaam wax. bu la wéree ni daal kii moom jullit la moom nuyul bu la wérul tamit nit xamoo ko nuyul rek jàll ndax loolu la yonent bi jàngal ki nga xam ak ki nga xamul yépp. kon mbokk yi loolu mooy sunu waxtaanu tey insha allah maa ngi am njort ni danañ ci bokk jariñu ñun ñëpp insha allah ndax loolu moo doon sababu waxtaan wi bëgg rek fàttali ñun ñëpp bokk jariñu. yàlla na borom bi tabaraka wa taala jariñ ci waxtaan wi nu am ci yiw ak tuyaaba yeneen yi bokk jullit mën caa déglu jariñoo ci ñu am ci yiw ak tuyaaba. kon nag bokkum jullit bi maa ngi lay wax de la wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.